yow sa leader défendre li ñu def ci réew mi mais ñoom dañ ko am ko ñukk fële ñëw di attaqué Ousmane Sonko attaque boo xam ne depuis ba mu jógee ci politique bi léegi ñu ngi koy attaqué te mënuñoo fexe ba réussir ko tey ko nit ñi gën a bëgg tey ko nit ñi gën a ñun nag li nu jàpp ci mbir mi comme ni ma ko bindee léegi rek mooy politique képp laa ko jàppe de début à la fin li tax nag ma jàpp na mbir mi politique la dama ko teg ci ay mbir waxuma ko nii rek waaye dama koy argumenté mooy ci ki ñu teg tuuma ji ci boppam d'abord mooy kan waaye itam tuuma ji ñi ko génn ñooy ñan foofu boo ko fa tegee rek maanaam boo yemale sab jàngat foofu rek man ngaa xam ne kon mbir mi tuuma la joo xam ne tuumay dara lu may tuumay politique kese la ndax du fi guléet ki ñu teg tuuma ji mooy kan muy Ousmane Sonko ñu ne moom la ñu jox alal ju takku ngir lu ñeel daal ay puissance yi nekk ci bitim réew Ousmane Sonko moo xam ne kook nee ñu nekkoon na ca impôt et domaine doon fa liggéey toll ci fukki at ak juróom yoo xam ne ba mu fa jógeeg léegi amul kenn ku mën a taxaw génne benn dërëm Mali benn dërëm ne moo ko fa jëlee amul benn rapport bu génn ñu ne Ousmane Sonko ba mu nekkee impôt def na fa lu juunu fa mu nekkoon di fa liggéey ñu baaxoo gis ña fa daan nekk di am alal ju bari ju tàkku rawatina nga nekk inspecteur des impôts et domaines possibilité yi nga am ngir enrichir ci alalu réew mi ak a bari waaye nga nekk liggéey ci impôts et domaines pendant 15 ans nga génn ñu ne la ana sa kër nga ne génnu kër laa am ñeneen ñi amul keneen ku mën a génne geneen kër goo xam ne maa ko moom na ko génne ñoo ne mi ngi nii kon kooku ku jub la ak njub képp lañ mën a jàpp ci kooku jëmm jooju ci wàllum alal kooku moom ku jub lañ ko mën a àtte ndax dafa am warab yoo xam ne ku fa dugg génn set kooku ku jub rek lañ ko mën a jàpp ndax say morom dugg nañ fa génn takk te mën naa am loolu seen jikko ju bon de waaye nag alal ci boppam moo dee waar wala basata allahu risqa li ibadihi la baxaw fi lardi te itam loolu itam dafa am ñu ko seede ndax yow fa nga daan liggéeyee bañ nañ ko ba ñoo la mujjee tuddee monsieur propre mooy boroom loxo yi seddi ñëpp dëppoo ci ne jëmm ji la jëmm la joo xam ne kenn mënu koo ger mën naa ñëw lijjanti problème mu ay milliards dugal ci kees Sénégal te jamono jooju am na problème ordonnance bu mu war a jënd këram te amu ko ñaaral ba itam ñi nga daan dem di liggéey ki ñoom itam ñu seede ko teg ci mooy exemple ku mel ne Serigne Mboup ku mel ne Mbacke yu fay ak ñeneen dégg naa ñu def témoignage ci Ousmane Sonko ci liggéeyam ne kenn mënu koo ger te ku masaana ñëw ci yow di la lijjanti si yow moom da ngay tiit loo amee Sénégal di nga koo fay loolu de ñu bëree bëri seere nañ ko ci Ousmane Sonko te maa dégg ci maître Bamba Cissé mu ne keroog ba ñu ko dàqee Ousmane Sonko ñu raje ko mu fekk ma tribunal dafa ñëw ma wax ak moom mu ne ma maître man da dàq nañ ma maître Bamba Cissé mooy wax de mi ngi ko wax keroog bi mu demee seet woon yaayam ma ne ko baa yor nga xaalis rek neen Ousmane Sonko ne 87 000 francs laa yor jamono ji moo nekk sama compte muy BSS yaakaar naa la wax fa la nekk nee na mu yëkkati xaalis bu koo jox mu ne ko du ma ko laal kii moom ci wàllum xaalis moom kon bu ñuy war gor dëgg ci alal goro gi nii ndax fa mu jaar ba agsi fii te kenn mënta génne benn dërëmu Mali ne jël na ko kooku jàpp naa ne am na yooyu bu nga ko waxee ci moom xel war a ci mën a cay kon d'abord Ousmane Sonko moom parcours am te parcours dafa am solo lool ci dundu doomu aadama parcours am rek setal na ko rax si doole lan moo ko jëlee fa mu doon liggéey mooy dem ba yëg ne am na ci askanu yooyu lañ war a fay ci ndodd askan yi fayuñu ko mu dénoncé ko njaaro ko ci dàq ko
te ba ñu ko dàqee ginnaaw bi fa mu nekkoon ku ne xam na ne ñi mu seqal wàllum politique bu ñu xamoon benn pexe ci moom wala lenn loo xam ne gis nañ ko ci moom ne am na ko jot naa ne kon bu nu koy jàpp ci wàllum politique bu ñu koy jàpp dinañ ko jàppe ci leneen lu bokkut ak lii ndax ku mel ne Khalifa Sall jaar na fu ñu ko jàppe session am lañ ko jàppe ku mel ne Karim Wade jaar na fi lu ñu ko jàppe Abdou Karim Wade lu ñu ko jàppe session am lañ ko jàppe mais ci wàllum session ci liggéey Ousmane Sonko jàpp naa ne kuy néew lay doon ci Sénégal kook jaar na impôt et domaine ba génne fa pendant 15 ans te kenn mënta yëkkati benn dërëm ne jël nga ko ku mel noonu ndax warees naa mën a giñ ne dafa jël alal wala dañ koo jox nangami alal ci ndoddu askan wi muy dil warees koo gëm ndax loolu warees na ko ndax tey Ousmane Sonko itam li mu réussir Sénégal ak njubam moo ko may ndax discours bi mu porté xam parfois discours ka koy wax dafay am solo lool kiy wax discours bi mooy kan am na moom loolu ñëwee di wax ak sénégalais yi duñ ko dégg ndax wax daa yomb mais moom parcours am ci boppam moo ko permettre bu ñëwee wax ak sénégalais gëm ko ku def 15 ans ci barab liggéey fa dem ba gis loo xam ne jaaduwul nga génn di ko dénoncé ñu dàq la ca benn ngoog ñi nga daan liggéeyal seeral la sa njub ñi nga daan dem di fa liggéey seeral la sa njub kooku soo génnee ñëw ne bi ma joxee réew ma def nangam ay la yoon kooku discours am moom pour mu jàll day yomb loolu moo tax ba léegi maanaam affaiblir Ousmane Sonko lu jafe lay doon ku mel noonu ndax warees naa mën a giñ ne dafa jël dañ koy jox alal ngir di ko ger warees koo gëm ginnaaw bi ma waxee premier point bi ci ki ñu wax ji mooy kan léegi nag dañuy wax ci ñan ñoo wax ji ñan ñoo ko génne bokk ñu mën cee jàpp honorable député Makhtar Diop yéen ñi ko xamul moom dafa bokkoon ci liste suppléant yu Benno Bokk Yaakaar remplacé Cheikh Abdou Mbacké Gaïndé Fatma la remplacé ginnaaw bi mu joxee ndombal tànk député Makhtar Diop moom itam ñu xam ko lool mu sévère lool làmmiñam ñagas lool ci kaw Ousmane Sonko néew na nga dégg sortie yu muy génn di wax ci Ousmane Sonko wala ñu mu àndal te léeg-léeg du wax loo xam ne loxo day dem gémmiñ ku am xatar la yéen a ngi fàttali ko benn màggal mas na fee wax diis wax ju ñagas ci kaw Ousmane Sonko ci digganteem ak sëñ Bassirou Mbacké moom sëñ Abdou Qadir ba booba sax xabaar ba ma jàllale woon ko traduire ko lu nekk nag booba ay nit wax nañ ma ko ci lu nekk wax nañ ma ko ci booba waaye ma di ko assumer ne bu doon suba bu ko waxaatoon ma waxaat ko ndax man damay informer rek après nit ñi ñooy xool li mu wax jàpp nañ ko la jàppuñu ko loolu ñoom la concerné ak man mi personnellement li mu wax ndax convaincre na wala convaincre ma waaye Makhtar Diop moom mii nga xam ne ku sévère la ci Ousmane Sonko làmmiñam mësta rafet ci moom ndax mën naa wax Ousmane Sonko ay tuumatal ni ñu war ko war a jàpp te olof yi rax dolli olof wax ne ku sow gi di sëlam doo set kon kooku ay waxam res na ko mën a jàpp dem ba àgg wax yeneen joo xam ne itam mën naa tax nga gën a ñàkk jox crédibilité wax ji mooy bindu président Macky Sall leetar di ko sàkk ngir mu protesté ko ndax xalaat ngeen ci àddina jamono ji ngeen jàpp ngeen ne Ousmane Sonko bu nangu woon loolu ndax Ousmane Sonko bu nangu woon négocier lu tal na sarra jàpp ngeen ndax dana tëdd ci kaso bi ndax jàpp ne Ousmane Sonko bu woyofaloon ci diggante ak Macky Sall lu toll ne sarra tama waxoon ne jàpp woyofalam ñàkk woyofam ci diggante bu Macky Sall yaakaar naa bokkoon ci li ko teg li mu nekke ndax su ko defoon dana dugg ci kaso bi xalaat ngeen dana dem ba toll fii naan day bind ay leetar di wax naan nañ ko protesté ak njabootam te koo xam ne daanaka bakkanam sax mën naa wax na far na ko jaay ngir na bëgg a tabax Sénégal kon kooku ay waxam nes la ko mën a jàppee ginnaaw bi nag mu génnaat insister waxaat ci insister googu mu insister digg naa ñu naan comme insister na war nañoo dem ci yoon déedéet Makhtar Diop député la dafa am mbalaanu kiiraay tey jii bu ñu ko porté plainte pour que plainte bi mën a aboutir ñu mën koy lijjanti il faut ñu dem ci assemblée nationale ngi dindi mbalaanu kiiraayam ndax ñu nekk ci assemblée nationale danañ bàyyi Makhtar Diop ñu di ko danañ dindi mbalaanu kiiraayam te neexu leen
moom Benno Bokk Yaakaar la faral te jëmee ji mas naa Benno Bokk Yaakaar ñoom majorité ci Assemblée nationale kon kenn du maa ni kiraayam kon moo koy dindi benn nango kon am na proteste ñaaral bi itam ku ne xam ne ci réew mi nga farek état ci nga gën a amee lees ci nga gën a nekk en l'aise ci wax yenn wax yi ci nga fare feneen boo farek état ci nga gën a nekk en l'aise wax yenn wax te du mujj fenn ci boo farek keneen kon kooku bu taxawee insister ni li ma wax maa ko wax te dama ci jël ginnaaw parce que am na xam na ne am na lu ko protéger waaye wari su jàpp wax ji ne daa am fu mu dëgg pour man jàpp dëggul ci daa ba koroog mu setu ko woon ci yoon njortu ma dana wax ne lii may wax fii la sukkandi fii laa ko jëlee wala nangam xanaa muy sukkandiku fa gaa yi di sukkandikoo rek mooy ci kawti saa xabaar ko bind te kawti saa xabaar ga lam bind ak li gaa yi wax bokkul danaa ki ñëw kon nangoo keneen ki ci des mooy kan Madiambal Diagne ak journaliste waaye nag léeg-léeg ñoom dañuy manipuler waaye ñoom ñaar ñu ngi léeg-léeg dañuy manipuler waaye itam dafa am lu nekk ci ñoom loo xam ne itam xaw naa yàq seen liggéey fan yi mooy dañoo ware ak far ba mu fës te man damaa jàpp ne taskatub xabaar wuroo fas man ngaa wax sa xalaat nag wax ko na nga ko gisee mais booy wax sa xalaat nga wax ko sa xaqullahi taala même soo amee foofa itam war ngaa jàpp ne yow da ngaa àgg foo xam ne ñi ngay waxal dañu lay diglu te ñu lay diglu itam daa am lu bëgg xam ci yow kon soo wanee benn farfarloo rek sa wax mën naa nekk loo xam ne daal loolu amati solo ñu mën laa digloo xel day jafe waaye xol lañ lay digloo te ñu lay digloo xol mën naa am ñii gëm la ñàkk laa gëm ñu nekk ñu ma respecté kun ci invité ci télévision ñoom ñaar dama lay suivre de début à la fin ndax seen xam-xam laa soxla taxul nag ñu nekk ay maasum léeg-léeg ñu def loo xam ne nga xam ne xëy na lii manipulation la lii du wax ju dara buñ man bu ma leen dee diglu muy Madiambal di Cheikh Yérim Seck suñ borom may na ma maa ngi koy sant yàlla buñ dee manipuler xam naa ko buñ dee wax leen xam naa ko. mbir mi jàpp naa ne ñoom dañ ciy manipuler te Madiambal itam day manipuler parfois léeg-léeg manipulation daf koy def ci benn télévision dafa toog ñu laaj ko ne ko naka nga gisee candidature Bassirou Diomaye Faye Madiambal di tontu journaliste yi boobu yaakaar naa su ma juumul Fatou Abdou Ndiaye moo fa nekkoon ak waa ji nekk Sen TV def journal bi ma fàtte tur bi waaye en tout cas l'essentiel mooy dañ koo laaj ne ko noo gisee candidature Bassirou Diomaye Faye mu ne ndax gis ngeen fan ngeen mës a gis ci àddina ku nekk ci kaso di nekk candidat yéen xam ngeen loolu xel mënu koo nangu journaliste yi insisté na ko loolu kay am na muy leen ku nekk ci kaso battre campagne nekk candidat journaliste yi bàyyi campagne bi ne ko gis nañ ku nekk ci kaso nekk candidat am na mu laaj leen ko mënuñu koo génne mooy leen amul fi nga ko gisee andi leen ko fokk na booba journaliste yi xëy na seen xel moo fatt wala ñoom topp ñu information dëgg-dëgg maa ngi wax naan ko Fatou Ndiaye ne ko Ama Amadou moo jiitoon assemblée nationale bu Niger Ama Amadou moomu ginnaaw ba mu wàccee ci réew ma dafa amoon jafe-jafe ak waa réewum Niger ci réew ma jamono ji Mohamed Issoufou moo fa nekkoon Ama Amadou dañ ko tuumaal ay xale ñu waxoon ne daf koo daal di fëkkoon daal daf leen a sàccoon ay xale ñu tuumaal ko tëj ko ci kaso bi Ama Amadou moom nekk na candidat élection présidentielle Niger mooy deuxième mandat bi Mahmoud kii Issoufou am ci ba réewum Niger Ama Amadou mi candidat la woon mais dañ koo gagné te boobu mi ngi ci biir kaso bi campagne wut naam mais candidat la woon mais gagné wut kon Madiambal bu ne ci àdduna lu ne la amu fi kon moom xanaa gëstoom dafa fat wala kon xelam da ko fat Ama Amadou nekkoon na ci biir kaso ba noppi nag nekk candidat loolu kon mën naa ko wax fi mu leer te bi ngeen bindoo histoire Ama Amadou Niger di ngeen xam ne li may wax lu am la nit nekk na ci candidat nekk ci biir kaso malgré gañuwul kon loolu lu am solo la waaye moom i tamit li ma ko wax mooy li ko yàq mooy daa farek nguur gi ba ñu xam ko làmmiñam lu sévère la ci Ousmane Sonko moom Madiambal Diagne néew na lool ñu gis ma Ousmane Sonko lu négatif wala bokk lu positif lu négatif lay wax ci moom tuuma yu bëree bëri ñu teg Ousmane Sonko moom moo koy alimenté
li muy bind leen di dama jàmbal léeg boo koy liir da ngay mujj dem ba xam ne kii lan mooy problème mook Ousmane Sonko lan la ndax loo xalaatu ni dana ko taxé kooku ndax mën naa génn wax ay tuuma ci Ousmane Sonko ñu koy jàpp benn ko ñaareelu mooy Cheikh Yérim Seck moom sax moo xaw a tane ndax moom léeg-léeg sax mu wax loo xam ne lees mën a jàppale ci Ousmane Sonko lu positif lay doon moo tane ndax moom analyse am léeg-léeg mu wax loo xam ne ndax sens yi muy jox Ousmane Sonko léeg-léeg ci ay analyse am fekk ci Madiambal Diagne waaye ànd ak loolu itam moom digganteem ak état du Sénégal ak proximité am diggante ak état du Sénégal ak li fi xewoon ci teewal tëloo ëyal war naa tax kon bu waxee ci Ousmane Sonko lii ñu war ko mën a kon nees ko war a jàppe te itam Cheikh Yérim Seck yomb ci loolu bari na loo xam ne si lu muy wax léeg-léeg Ousmane Sonko di ko wax wala mu koy wax da ngay xam ne kii daa koo ñàkk jubu rek da koo ñàkk jubu rek nit la ko xam ne jàpp na ne nag moom li ko xaw a sonal mooy jàpp na ne Sénégal mu fépp xam-xam jàpp na ne moom nit la koo xam ne li mu xam kenn xamu ko wala ñeneen ñi dañuy nelaw alors que nag Sénégalais yi yow nañ waaw intellectuel la na am dëgg la borom xam-xam la waaye nag il faut nag mu respecté Sénégalais yi xam ne ay borom xel lay waxal ndax ñett ñii ma lim war nañoo mën a génne xabaar wax ko ci génne xabaar teg ko ci kaw Ousmane Sonko ñu koy gëm ku ko gëm rek da laa neex koo gëm rek da laa neex waaye olof yi dañuy wax ne ku sowu juddu di sëlëm doo set te ñett ñi kenn ki ñoom koo xam ne xalaatam ci Ousmane Sonko lu rafet la mënta nekk bu ko nag ab jàmbur génne woon bu fekkoon nag dafa am ganeen kawit saa xabaar gu nekk ci réewum Sénégal goo xam ne ñoo ko bind goo xam ne seen crédible ci réew mi moom kenn nattable wu ko am na ñoom ñiy wax mbir mi fan koy sukkandikoo ñu ne ñoo ko bind muy canal enchaîné si Moustapha Diop leer na ci leer gu am solo ñoom su teewuñu nommément Ousmane Sonko ñoom boo dee xool Touba lañ tuumaal dañ ni Qatar yi dañoo sotti Touba xaalis ngir bëgg ñu jàppale Ousmane Sonko ndax dafa am moom dafa favorable ci wàllum criminalité wàllum homosexuel borom ñaari tur ak yeneen mbir léegi nag waa Touba itam ñoom dañoo bëgg lu mel noonu ci réewum Sénégal moo tax ñu jox leen xaalis ngir ñu jàppale Ousmane Sonko xool wax ju maanaam wax ju waxi ndax saxandang yooyu Touba waxi ndax saxandang yooyu mooy waxi lan loolu neef la ko am xel di ko dégg di wax ñaareel bi itam moom bi ko bindee deful benn détail ma ngoog deful benn détail troisièmement li nga xamante waxaat na ko mooy te ñu mën a koo jàpp itam mooy moom waxut directement wax ji xabaar bi niwul ne moom moo ko dafa am ku sukkandikoo ci benn marocain bi mooy kan ñaareel ba itam canal enchaîné googu ñu tàggalaan quotidien xabaar crédible la gu mag la ci Sénégal man wax di yàlla li may siiwul ci xabaar ci France ci quotidien xabaar yi bari bi xam naa leen mais canal enchaîné maa ngi koy dóor dégg parce que ñoom seen ligne auditoriale bokkut ak leen ligne quotidien xabaar yi fa nekk kon yooyu yëpp mën naa tax kon ñu mën a tey ci mbir mi ñaar doole dox si dolli mooy France ñoom ñoo génnee xabaar bi ñan ñooy waa France gi nga xam ne jamono ji Afrique daanaka presque ci perte ko leen jëm presque perte nañ Sahel bi te ku mel ne Ousmane Sonko bu faloon ci réewum Sénégal néew ma danañ France dana perte Sénégal mais ni relation yi de moom dana changé sûrement bu Ousmane Sonko faloon ci réew mi relation diggante Sénégal ak France du dagg man naa bañ a dagg ndax réew yi ku nekk soxla nga sa morom waaye relation moom danañ ko xoolaat loolu arrangé wu leen ndax boo dee xool France ci réew yi mu gën a téye ci ne ci Afrique bokk na ci daanaka boo dee xool mën ngaa wax France Sénégal ak Côte d'Ivoire yi nga xam ne moom daanaka foofu moom ña nga fa di lëmbe ba léegi kon këwut sa xabaar gu nekk foofee war naa bind ci ku mel ne Ousmane Sonko yenn xabaar yi ñu di ko jukkandiku war na xabaar boo xam ne yow argumenté woo ko joxewoo ci ay sources yu leer da ngaa wax noonu rek bind ay ñin nag jël ko di ko exploité fi jërëm mi bëgg ñoo imposé débat yoo xam ne amul benn solo tuuma yi moom du tuumay dara du lees moo war a mën a jàpp ndax fa mu jugee du lu crédible ñi ko joxe duñ mën a sukkandiku ci ñoom kenn ko teg ci moom itam nit la koo xam ne ni ñu ko xamee ci njub wala su ko mën a waxal yenn wax ñu du ko jàpp ma jeexee nag ki ne Ousmane Sonko yàgg nañ ko tuumaal Ousmane Sonko ba muy dóoru jug lañ ko tuumaal nu wahabiste salafiste loolu yàgg na de
ñu dem ba mu yàgg ñu bàyyi tuumay rebelle jaar na fi yéen a ngi koy fàttaliku tuumay waliasubillah maa ngi jéggalu ci kàddu gi violeur jaar na fi ak yeneen tuuma yéen a ngi fàttaliku 2019 booba ndeysaan malade mental mi la demoon këram moom it tudd Ousmane Sonko fanee ci doomam gis nga ni mu tombee demoon këram toog ñuy jékki-jékki rek gis ko sa xabaar yaakaar naa Dakar gi ñoo ko publié ñu ne Tëlo Ëyël ñoom ñooy jox Ousmane Sonko xaalis nekk ci gannaawam waa Tëlo Ëyël génn weddi ko lii du fi lu bees li ko waral nag mooy Ousmane Sonko Macky Sall président Macky Sall lii moo tax muy mere ñi mu àndal mooy ñoom fee Ousmane Sonko yóbbu ci débat lañ ko fekkiwul ñoom au lieu que ñu jéem a xool naka la ñuy contrer Ousmane Sonko ci percé gi mu percé monté gi mu monté ndax fi mu jaar étudier fan la jaar ba agsi fii jéem koo contrer ndax lu amul pexe ci àdduna amul waaye dañu koy bàyyi di ko attaque personnelle loolu du argument violeur la salafiste la wahhabiste la nangam yooyu manqué argument la ci nit boo demee ba ñàkk pexe ci nit nga koy def jàpp naa ne moo tax président Macky Sall sax su mu di leen mere naan leen